daleen ak jàmm ci pàcc bu jiitu bi ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllu jébbale candidature yi maanaam dépôt de candidature. Candidature yi ki ñu ko jébbal moo di greffe bu conseil constitutionnel ci anam yi ko article 29 bu constitution bi tëralee. Candidature yi ki koy jébbale moo di ki parti politique bi yabal wala moo xam coalition bi moo ko yabal wala it candidat indépendant bi moo ko yabal. ñu jàpp ni bépp coalition wala bépp mbooloo bu dajale ay candidat war nañu tànn seen turu coalition bu méngoowul ak benn parti politique. ngi leen di dig daje ci ñaareelu pàcc thème bi ngir mën a waxtaane da lay xew gannaaw ba ñu jëbalee candidature yi.